mbokk yi ginnaaw ba ma leen nuyoo di leen dalal jàmm ci chaîne Johnson 221 kii di Aliou Cissé tey jot a teewee conférence de presse d'avant match ñu sukkandikoo ci ay sources yu bëri moom coach Cissé dafa xaw a tawat ba tax na kii di adjoint bii di Régis Bogal moom moo fa wutu woon mu ànd seeg gardien bii di Alfred Gomis